asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar tey ñu jàngat benn mbindeef ci mbindeefi yàlla yi subhaanahu wa taala allahu akbar mbokk yi nu leen ànd ñun ñëpp ñu jàngat asamaan si ak xiin wii nga xam ni moom la xiin allahu akbar lii la yàlla wax ci alquran naan man seen boroom allahu maa yebal aw niir mu ñëw bu ko gaa yi gisee yenn saa yi ñuy jàq waaye ñi dal di yaakaar dal di kontaan bu xiin wa ñëwee yàlla subhaanahu wa taala ne ma génn ca am ndox moo xam ne day dal ci kaw suuf dal di dundal suuf mbokk yi xool leen ni suuf si dundee allahu akbar xool leen ñax mi ci suuf si xool leen ñax mi ci suuf si allahu akbar xool leen garab yi mbokki jullit yi mbokk yi bii image lii kan moo ko def xool leen mango yi xool leen guy gi xool leen ron gi xoolati leen guy gi allahu akbar ngeen xool dóob gële allahu akbar ñu xool ñax mii ci suuf mbokk yi lii kan moo ko def lii kan moo ko def mbokk yi lii ki ko def ndax warees na koo fontoo ndax warees na koo fontoo kii rek moo yeyoo ñu jaamu ko kii rek moo yeyoo ñu kennal ko waaye kii rek moo yeyoo ñu teg ka fan ka war a teg moom sunu boroom allahu subhaanahu wa taala yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla sàmm yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne lu wax ji bari dinañ dëkk di ko jox li nga xam ni moo di àqam yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni dinañ ko teg fan ka war a teg dinañ ko jaamoo nañ ko war a jaamoo dinañ ko respecté nañ ko war a respecté ba sunu bisub dee ñëw yàlla faat ñu ci loolu bàyyi nu ci biir suuf dekkal nu ci loolu atte nu ci loolu dugal nu ci àjjana wassalaamu aleykum wa rahmatulah